salaamaaleykum mbokk internet Banlieue Actu ñu amaat ak sant yàlla bu baax a baax nekk quartier Amadou Yoro Aw fii ci Malika arrêt 75 mu am xew-xew bu tiis bu metti boo xamante ni képp kuy wéyjur rawatina nga am doom rawatina mu nekk doom ju góor dina la jàpp mu nekk lu doy waar benn xale boo xam ni dañ ko doon dugal néegu góor di ko xarafal yàlla dogal mu am dog-dog bu ci am ndax ki ko doon xarafal am jumte yum def ci wàllu liggéeyam muy lu doy waar du ñu def lu dul ki nga xamante ni moom mooy waajuram di Serigne Assane Fall di Baye Fall boo xamante ni ñëpp ko ràññee ci jaamu yàlla ak mbaax ak yitte ak taxawu doomu aadama yi moom mu daal di ñu leeral mbir yi ñi nga xamante ni noonu la demee. La Banlieue Actu, la télé des surprises et du suspense. waaw mbir mi nii rek la demee yàlla dogal na xëy nañ fi le 10 yóbbu ko ci fi nga xam ne moom la ñuy kii ci nga xam mooy xarafal gone yi di Ablaye Diop ki ñuy wax tontu Ablaye Diop ci koñ bi la dëkk nag. yàlla dogal nag yàgg nañ ko wax ne dañu indi xale bi ndax bëgg nañ balaa muy jàngi ñu xarafal ko ba yàlla dogal ci ouverture école bi waaw yàlla dogal ñu dem màggali bañ demee màggali tamit noonu lañ ko bàyyi foofu ci daara ji ci sëñ bi daal di ne nañ ko xarafal ba pare bi ñëwee ma wane ci Pastef boobu rek amoon yéene googu gannaaw waxante woon naa ko mooy yóbbu ko ndax moom nekk na fii di xarafal gone yi da leen xarafal infirmier la yàgg na ko def wax na ko sax keroog nee na def na ko 40 ans xaw ma 30 ans ñu foog ne nit loo yàgg def rek amaana xëy na moom mën nga cee bañ am erreur te li mu doon def di xarafal xale di lu simple waaw mu yàlla dogal nag bañ ko yóbbee gis nañ ko mu préparé ay bagages am simee ko toog ñu tëral xale bi jël ay matuwaayam pikiir ko ba affaire bi daal jàpp ci affaire bi daal képp affaire bi ñi ngi assisté lépp mu jël lincette daal di koy dog bi mu ko dogee nag xale bi waaw lincette la ko jëlee dog ko bi mu ko dogee xale bi nee na yaa dagg nga ko de xamuñu lu xale bi wax waaw ñu jàpp ne wax xale la tamit ci xarafal booy xale ñaari xale ñoom dañuy wax rek bu ko ba yàlla defee loolu nag ñu daal di ba mu jël lense bi dagg ko ñu daal taxaw assisté xool muy ñëw di ñëw affaire bi deret ji gën a sotti muy ñëw affaire gën a sotti ba yàgg mu daal tax def naa erreur xamuñu woon nag def naa erreur ban erreur la wax ne def naa lu mos a def xamuñu lan la wax nag ci na xaar ma dem uti lu ma arrêté sang bi mu demee ci néega ci jóg ci cabine bi muy xarafale dem ci néegam ci la sama seex bi daal ne ma Assane est-ce que xool nga li mu dagg ci xale bi bopp bi li mu dagg ci xale bi bi ma ñëwee jël mbuñuke bi bulli ko li mu dagg rek bopp bi newoon ci bopp ba topp ca maa fi Baye Modou waaw waaw lii moo génnul woon hôpital waaw yow déedéet waaw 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 man nag rey na sama doom quoi gaa kii gaañ na sama doom ba mu ñëw waxoo ko mu ne ma demal sa kër ga dina wér mu ñëw def ay man moom daal ne ma demal dina wér bu fi sax am di lu di wax demal dina wér loolu la ma ci tegal man it ma daal di ñëw ci chef de quartier bi wan ko ndax loolu doyuma dagg kanamu xale pa ne demal dina wér doyuma su ma ñëwee mën na am ëllëg leneen lu ci feeñ infection yooyu te boobaa dañ na man maa dégg man maa ci lépp ci man la ma demee ci chef de quartier bi wax ko mu ne ma demal directement hôpital bu taxawaalu ci laa jël taxi yóbbu ko hôpital ba mu dee hôpital dañ ko jël ci saa si yóbbu ko bloc ma fay ñu yóbbu ko bloc ci lañ ko defal nag dugal opération daal ci ba nëga ni si daal ci la noonu la mbir mi demee daal waaw noonu la. ndax foofu ni nga ko yàgg di def ndax da ngeen di jot a gis mu koy def wala clandestin la wala ci kër la non ci kër moom infirmier la woon ci armée bi la ne woon ba nee na mu jël fa ay certificat am ñëw ci koñ bi dëkk fi ak ñun yàgg na fi nag di faj. gis na it ñoo xam ne moo leen jongal ndax du ma def li sama doom rek ma ni mënul wala xamul gis nañ ñoo xam ne am ci ma ngoog gis ni mu xarfal xale mi xarfal fi ba tey ñu màgg ami soxna am moom ci moom yaakaar moo tax
waaye man xam naa ne rek bi muy xarafal xale bi dama ragal ne est-ce que àndoon na ak Sogom waaw loolu rek la waaw. da nga am leneen loo ci njort daal. non non déedéet ñaaw ma ci njort leen waaye ni mu ko defee daal moom ma yéem daal ba pare ne ma am demal dina wér loolu laa xamul. waaw xëy na loolu rek ci. bi ma demee hôpital ñoom def nañu la ñu mën dem nañ ba ma demee nee nañ danañ ko jéem a attrapé demal dese na ko 1 heure de temps ndax boobu sañ bi metti na ma daw dem pharmacie li jënd xaalis jël ordonnance yëpp ñu yóbbu ko bloc urologique bañ demee gars yi jël ne dañ jël affaire bi ne dañ ko ci delloowaat dañuy tenté chance ba xam dina ci toog wala du ci toog bu ci toogee chance am bu ci toogul ñu xam ni ñu trouver benn solution waaye bañ demee def ko tamit mais jox ñu ay jours ñu ñëw fii mu def te fa yàgg nañ fa defe traitement bi ñu xëy ne mën ngeen ñëw ci kër gi ba ñu delluwaatee dañ ñëw fekk affaire bi yàqu wow koŋ bërki démb lañ ko dugalaat bloc dindi loolu boucler ko ci même jour bi ñu ne dafay génn ñëw fii toog waaw loolu nag wax dëgg yàlla sax bokk na lu ma jaal ndax wéragul ñu ne dañ koy génne waaw mais tey it wax dëgg yàlla demaat nañ fa tey bi ko affaire bi sonle dem ci guddi delluwaat naag fa tey indiwaat ko ni nekk affaire bi moo buuse woon fi mu sawukaay bi fi karakol bi moo tax ñu defal ko sondage déedéet sondage bi yàgg nañ ko defal bi affaire bi amee ba léegi sondage lay sawee xale bi yaram bi day jàmbat yaram bi yëpp day bari na jafe-jafe de bari na jafe-jafe lool waaw loolu moom mooy loolu ku ko dindi ci góor rek dindi nga bakkanam ndax góor amul lu dul loolu mooy bakkanu góor góor loolu mooy bakkanam boo ko tàggee dindee ci góor am tàggale nga ko àddunaam yàq nga ko waaw léegi nag ñoom seen wàll moom ci boppam moom ma soñoon daal gannaaw mi ngi ci loxo yoon moom waa ji ko def yoon jël ci ay précaution ndax avenir xale bi te adduna bi Sénégal gi surtout suñu Sénégal gi dañuy sàmm xale surtout ministre de la jeunesse dañuy sàmm xale yi UNICEF dañuy sàmm xale yi te xale ëllëg mën na doon lu ne ci réew mi kon sàmm googu nag ñun loolu lañ ciy topp nii loolu lañ ciy topp te it wax dëgg yàlla waa ji bi defee loolu ba léegi réactionné wul dara du moom du ay njabootam kenn ku mës a ñëw taxaw fii sax jéem a réactionné sax wane ne affaire bi naqar na la da nga toog si kër mel ni da nga ci am fierté am ci fit waaw mel ni daal koo xam ne daal waaw dérangé wu la te ñu ay dëkkandoo te mosu ñu ko leen jiilu ñaaw mosu ñu leen ko wax waaw affaire boobu nag xaw ma jaaxal daal waaw xaw ma jaaxal lool man sama bëgg-bëgg mooy état bi jël ci wàllam ndax ministre de la jeunesse bu ñu ko waxee wax nañ état te état moo ñu moom ñun ñëpp li ma ci bëgg tamit aussi mooy ki nga xam ne mooy njiitu réewam bi moom bu ci mënul sax soxnaam dégg naa mi ngi ciy mën di dimbali ñu bari moom madame Faye Sall mu jéem ci moom it mu jéem ci tamit bëgg naa tamit UNICEF jéem ci ndax man wax dëgg yàlla lépp lu ma xamoon lu ma mënoon lu ma amoon def naa ko ci te wax dëgg yàlla dañuy wàkkeerlu rek ñi ngi sant nag ñi ngi sant ndax ñu saalituñ ba léegi de ñi ngi sant waaye nag da nga dem ba benn moment boo xam ne di nga soxla ko la ci jàppale nag te ñoom nag mën nañ ci jàppale ba xale bi ci boppam am nañ ci yaakaar wax dëgg yàlla avenir am du ci yàqu daal waaw daañu ci jël seen précaution ndax bari na ñu ñuy dimbali ci ñu mel ni ba seen avenir ëllëg di ko topp ba seen avenir ëllëg am fu mu féete. waaw lan nga yaakaar ci dundam wala ci ak magam lan la ko mën a. waaw mën na ko gàllankoor ci lu bari ndax tey si tey du ma ne ëllëg mën na dem ba du ko yàqal ndax nee naa la lay góor ci góor boo ko dindee ci góor mën na néew kàttan foofu donteeg sax mën na am si itam di baax mais dana dem ba complexe mën na am ci biir ay néegu sayam dégg nga wax ji te loolu lépp lu ko yóbbee mooy genn jëmm gu taxaw ne moom infirmier la infirmier militaire mooy infirmier d'état ndax bu ñu nee militaire waxoon nañ état bi militaire yi ñoo yor état bi ak président bi kon ñoom infirmier militaire bu demee ba taxaw am na certificat woote ci këram dem ba nee na altreté na woote na ci këram cabine di liggéey ak liggéeyam dafa war a mat ay matériel dafa war a mat ba pare war a am conscient ba pare war naa am xam-xam boo xamante ni si du si juum ndax nee na def na ko 40 ans kon war see juum man nag li ma waa ci juum bu ton nii léegi nag man li ma ciy ñaan mooy maanaam ñi nga xam ne mooy ñooy yoon ñi nga xam ne ñoom ñooy yoon
nañ ci wane seen bopp nag ndax kii seen doom la te doomu réew mi la te mën na doon lu ne waaw ñi nga xamante ni dañ fi nekk di plaider di ay avocats yoo xam ne tamit ci àdduna bi lañ ne di plaider ñi nga xamante ñoom tamit ay doomu yoon lañ ñu taxaw ci ndax ñi doomu yoon lañ bëgg naa daal réew mi yëpp àdduna si yëpp dugal ci seen loxo nañ ci dugal seen loxo ndax ak taxaw gi yëpp waaw ndax man sama wàllu bopp dem naa ci ba sës te xam naa ne médecin yi dem ba sës si moo tax ñu bokkale ko ndax médecin da am fu muy yem dégg nga wax ji xëy na nag du ñàkk ñu am ci yeneen solution ndax mën nañ ko yóbbu Europe ëllëg ñu faj ko lépp mën na ne waaye moyen bi moo fi nekkul kon ñoom ñi nga xam ne kii seen doom la ñuy waa réew mi di président Macky Sall di madame Faye waaw di madame le président de la République ñoom ñëpp war nañ cee jàpp ak ministre de la jeunesse ngir xam ni kii kat seen doom la ëllëg mën na doon lu ne doomu réew mi la waaw loolu daal bëggoon naa ko ci loolu daal waaw loolu daal lu ma doon sama yéene man waaw ci xale bi ndax dama cee lott lool nag te amoon ci yéene nag ëllëg bu jógee ci xaraf bi mu wér ak jàmm mu dem jàngi ci agale jàngam ndax njàngam yëpp maa ko doon fayal franco arabe 3 ans maa ngi koy fayal te jàmbaar la ci waa am moom mooy sama taaw waajuram bu jigéen nekku fi yaayam bu ndaw moo fi ne waaye mooy waajuram mën naa ne mooy waajuram ci léppam ci moom la waaw mooy léppam mooy defal léppam waaw waajuram nekku fi tàggu divorcé nan waaye waajuram bi fi ne daanaka moom la xam. ñoo déggandoo kàddu yi nga xamante ni mooy sëñ Assane di wajuru xale bi mu amoon yéene ni ko jullit ñëpp di defee bu tollee ci njàng mu jàngal ko bu tollee ci xaraf mu xarafal ko waaye sàmm ko ci yar ak dimbali ko bu ëllëg mu mën a yor soxna am njaboot mën a yor réew mi mën a bokk ci xale yi nga xamante ni ñoo yor seen réew waaye mën fee tekk ba mën fee jariñu mën fee jariñe suñu borom ñëw ak dogalam ni mu ko waxee rek yitteem du sànq kenn yitteem du denc kenn waaye li mu bëgg mooy ku ko jàppale ci xale bi ndax fi ñu toll nii ay yitteem tiim na ko raw na ko ci wàllu koom gum ko mën a toppatoo waaye ci mën koo sàmm ba mu wér waaye ci mën koo teg ci yoon bu baax ba bu ëllëgee mu mën a nekk ki nga xamante ni loolu moo nekkoon yéeneem ci bonne volonté yëpp képp ko xamante ni sa loxo jot na sa ginnaaw wala nga am foo ko mën a teg wala nga am foo ko mën a jaarale wala nga mën ko jàppale ci tout tànk bi nga xamante ni xamagul dara at yu néew la am nee na mi ngi lay woo di woo président de la République ak membre gouvernement bi surtout la justice ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo taxaw ci réew mi ngeen ndaw ñi jërë ngeen jëf. La banlieue actu, la télé des surprises et du suspense.